li ci yéenekaay yi ñu xëyandool ñu àndi ceek Mamadou Mohamed Ndiaye. jërë ngeen jëf yéenekaay yi ñu xëyandool ñett ngi ci yoo xam ne tey xëy nañu tooy xepp ci ndox mi mu di Le Quotidien, L'Observateur ak Soleil National dooree ko journal Le Quotidien mi ñu xëy xamal ne coow li fi woon jëmoon ci contrat d'affermage bi ñu joxoon entreprise bi di Suez ngir dénk ko séddaleem ndox mi ci réew mi. contrat ba far na tàbbi géej. ARMP di autorité de régulation des marchés publics nangu na yëf yi bu noppi nag santaane ñu càmbaraat ko def ci loolee ñu naan ci tubaab évaluation financière. L'Observateur moom it xëy laal ci ndox mi ubbil journal bi yéenekaay Groupe Futurs Médias bi ci xalima ak Ndiaga Ndiaye mi ngi ñuy leeralal fa ARMP autorité de régulation des marchés publics jóggi ba annulé marché bi ñu ko càmbaree ak it jëfi yuqu njuur yi ñu gis ba tey ci xët mu njëkk Soleil National mbiri ndox mi waaye ci weneen wàll ngir bëgg askanu Sénégal mën a amee ndox mu doy ndox mu set ndox mu sell ndox mu doy journal bi nee nañu moo waral ba ñoo ngi tabax yeneen juróom-benni forage tojkat bi mu di Maître Madické Niang Dickson moom la Vox Populi xëyee yéenekaay bi nañu da doon gisee démb ak jigéen ñi ko doon jàppal tànk ci wote présidentiel yi àndoon ak moom ci coalition Madické 2019 Maître Madické Niang ca ndaje ma fa la waxee ne ñi doon yàq sama der ak doon ma sosal ak di ma waxal lu amul ñoom ñépp baal naa leen. Vox Populi nañu Maître Madické Niang teg na ci ne tey buy élection amaatoon ci réew mi moom pare na ngir soobu ci te bu boobaa dañu koy gagné ki gagné di Macky Sall kenn ci aw ñoñom mu di El Hadj Dia responsable APR ca Bambey mi ngi wax ak nit li ak di leeral ci Direct Info li tax ba président Macky Sall gagné Bambey ci élection yi. El Hadj Dia ne waa Bambey dañoo xam ne ku la jox ndékki jox la añ bu la diggee ab reer nga war koo gëm président Macky Sall ak li mu liggéeyal askanu Sénégal moo waral waa Bambey am ci moom ak kóolute liggéey na fi lu ci mel ne PUDC PSE di plan Sénégal émergent bourse familiale yi piste de production yu bari yi mu tabax ci réew mi ak yeneen réalisation. El Hadj Dia ne moom dafa masa nangoo doon doomi Bambey moo tax lu mu bëgg ca dëkk ba da koy yomb njëgu Bambey nag wala fi nee nañu tuut ta teew moo tax mu jàpp ne élection yi ñu jëm mu di élection locale yi dañu koy gagné ci lu amul benn werante ndax président Macky Sall ab liggéeyam ci réew mi xool gis la lambu daj la lu mu nekk askan yu fekk si ko ci fekk leen ma ci La Tribune, Soleil National, L'Observateur, Les Échos, Rewmi Quotidien, Source A, Direct Info ba ci Le Quotidien ñoom ñëpp ñoo ngi ci bëccëgub tey bi ñu jagleel jigéen ñi mu di journée internationale de la femme. La Tribune talaatay ndeer la xëyee Source A xëyee jigéen ñoo xam ne li ñu nekk di ca liggéey ñaare góor ñi lañu ci daan gis ku ci mel ne Anna Sémou Faye capitaine Mame Rokhaya Lo ministre Maïmouna Ndoye Seck ak Abi Diallo mi jigéen ji njëkk a doon policier ci mim réew. Soleil National xëy jël page 7am 8am 9 ba 10 jagleel ko jigéeni réew mi dem ba di ñu xamale ak capitaine Mame Rokhaya Lo jigéen ji njëkk a dawal avion ci Sénégal. L'Observateur mel ne ku naan leen du ngeen ma ko dàq ba sub tay bi di 8 mars journée internationale de la femme yéenekaay bi mi ngi ñuy wax jigéeni réew mi ak seen engagement ci wàllu politique kat yi doon campagne fan yi ñu génn journaliste yu jigéen yi leen toppoon doon couvrir seenu campagne am na ñenn ci ñoom ñu yéenekaay bi dajeel ñoo ngi nittali nañu dundee campagne ba bokk na ci Awa Mbaye bu RFM Awa Faye bu Seneweb Adji Moussa Diop bu journal Source A ba ci ma jigéen Samb bu 7TV Diaw Mbodj bu Direct Info moom la journal Direct Info xëy guddi yi ñu toll moom rek mooy jigéen ji doon directeur de publication journal ci Sénégal. Aboubacry Kane mi xëy di sargalaka taggaka bàkkaka kañaka màggal Diaw Mbodj mi ngi ñuy junj ci xët mu njëkku yéenekaay bi lan ci ay jaar-jaaram jamonoy journal Le Matin ba Direct Info jamonoy rubrique entre femmes ba ci directeur de publication jamonoy rubrique entre femmes ba ci directeur de publication lépp a ngi ci journal bi jigéen ju manoon góor ñu bari te xaaru fi bésub jigéenu tay bi di 8 mars L'Observateur xëy na ko jox wàllam ba mu mat sëkk ubbil yéenekaay bi Mariane Siva Diop ma newoon ca TFM te faatu bu yàggul moom la Mariane Siva Diop borom Al Mominina L'Observateur wax nañu lu bari ci moom wax ko ba xamatul lu mu koy wax mu far ni ko au revoir Taïfin. waaw turandoo karo bu baax nu muy mel soo